salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. waa ji nee na ma doo wax ci chrétien yi. waa chrétien yi liñ ciy wax mooy ñoom seen mbir dafa leer dafa yomb. xëy na nag am na yenn jullit wala yenn nit ñoo xamante ni ñoom ñoo bëggul lu leer wala ñoo jàngul alxuraan wala di utiliser seen xel pour di jéem a am nu ñuy comporté woo ak chrétiens yi, waaye l'islam bàyyiwul dara. li ci jiitu mooy benn diine la yàlla reconnaître mooy islam. te islam mooy ban? mooy bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nekk, ci la woote. laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ñoom ñëpp ci lislaam lañ doon woote, waaye boobu la ñuy wax lislaam am, lislaam boo xamante ni dafa général. waaye lislaam xaas boo déggee ñu wax ko mooy loo xamante ni lislaam bu particulier mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote nekkoon si. moo tax yàlla di wax na ne inna diine inda allahi l islaam, diine fa yàlla moom mooy lislaam. mu ne wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. mu ne képp ku jàpp leneen lu dul islaam nga def ko diine, boobu mi ngi ci jublu lislaam boo xamante ni dafa xaas, mooy lislaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci jublu. bokkut ak lislaam bi nga xamante ni dafa général, mooy bi nga xamante ni yàlla moom la yónni woon bépp yonent. bokkut ak boobu. bi muy wax naan wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan mooy lislaam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, boobu lay wax. mu ne falan yuqbala minhu, kenn du ko nangul, wa huwa fi l axirati min al xaasirin, te àllaaxira day ñëw nekk perte, nekk koo xamante da ngaa perte. kon képp koo xamante da ngaa jàpp leneen lu dul lislaam, moo xam nga nekk chrétien, moo xam nga nekk juif, moo xam nga loo xam, yaa xam loo mënti diine woo, te fekk nekkul lislaam, yàlla nee na du la ko nangul, te keroog yowmal xiyaam da ngay perte. kon loolu leer na. diine bi yàlla reconnaître mooy bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te bépp yonent comme ku mel ni yonent yàlla Isa alayhi salaam, laataa mu fay jóge xibaaroon na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ñëw. parce que yonent yi dañoo mel ni ñoo xamante ne comme lu ñuy wax naan exemple, ñu joxe leen benn misaal comme lu mel ni président yi. gis nga président bu mandaawam jeexee dafiy jóge, Abdou Diouf ñëw, Abdoulaye Wade ñëw, Macky Sall ñëw, après Macky Sall Diomaye Faye ñëw. noonu la. mais ñoom ñëpp nag yàlla exemple yonent yi moom moo leen yónni woon, waaye ku nekk sa mandat dafa am foo xamante ni daf fa yem. waaye bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy aaxirul anbiya, moom mooy mujjanteelu yonent. te waaj yi di wax nii moom di laajte laaj bi moom ci laayeen yi la bokk, ñi nga xamante dañoo gëm ne beneen yonent am na ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo xam ne ni ñu ko mënti interpréter, waaye loolu saxul. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la moom moo tëj buntu yonent yi, la mu indi moom la ñu war a jaamoo yàlla. moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir. mu ne am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy aaxirul anbiya. la yàlla wàcce woon ci Jésus existeetul, naka noonu la mu wàcce woon ci Moussa existeetul. kon li existé, li valable, yàlla toppaloo ñu ko mooy li mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax moom wax na ko, mu ne ana al axirul anbiya, man may mujjantelu yonent, laa nabiya baadi. gisoo beneen bi tam wax na ne amul benn yahud wala chrétien wala nasaraan wala lu mu mënti doon nga dégg sama nodd, nga dégg sama woote ne man yonent laa, te wuy si woo ma lu dul ne boo dee da ngay bokk ci waa safara. te yàlla subhaanahu wa taala wax nañu ne inna alladina kafaru min ahlil kitab. gisoo inna alladina kafaru, foo ko déggee mooy ñi nga xamante dañoo wedd. yàlla la wax min ahlil kitaab, ci ñi nga xamante dañ leen jox téere.
kon chrétiens yi dugg nañ, juif yi dugg nañ, parce que ñoom amoon nañ téere. moo tax yàlla tuddee leen inna alladina kafaru. kon képp koo xamante ni da nga fay nekkoon laataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam dañ la joxoon téere wala joxuñu la téere wal mushrikiina ak bokkaalekat yi nga xamante ne amuñu woon téere, ñoom ñëpp yàlla subhanahu wa taala daf leen wax ne ñoom ñëpp safara lañ jëm. kon amul négocier. diine bi valable moom mooy l'islam. kon chrétiens yi li ñu séq ak ñoom, lan lañ séq ak ñoom mooy teranga àdduna. waaye bu jëmee ci mbiru diine moom dañ ciy dañ ba set wecc, xamal leen ne yéen da ngeen a war gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaw su fekkee ne gëmoo leen ko ba génn àdduna, te gëm ko nekkul gëm di wax nii rek, mooy nga wàcc la nga nekkoon, mooy christianisme, nga wàcc ko teg ko fële ne le yi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. waaw ba pare nag nga taxawal julli, woor weeru koor, dem màkka soo ko mënee, adaka soo ko mënee, mi ngoog. kon nit ki bu duggee ci lislaam yii daf ko war a taxawee. mais mal asaf chrétiens yi ñoom mënuñu sax dugg ci lislaam. lu ko waral, li nekk seen obstacle moom mooy dafa am ay jullit yoo xamante ñu tuddoowoo jullit ba pare nag wàcc pilier l'islam yi. moom moo tax ñoom du ñu gis ne sax l'islam nekk na benn mbir boo xamante ni bu ñu war a mën a dugg la. waaw parce que gis nañ fi ñoo xamante ni dañuy déclarer ne ñoom ay jullit lañ ba pare duñu julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka ak ponk l'islam yëpp nga màbb ko, mi ngoo ko. waaye ñoom sax seen jëm bopp fil xaqiqa chrétiens yi sax xam nañ ne ñi def loolu noonu, mooy lu mel ni Baye Fall yi yooyu noonu, xam nañ ne ñoom ci caaxaan lañ nekk, xam nañ ne loolu noonu nekkul diine, mi ngoo. waaye ñooñ tamit gàllankoor lañu ci l'islam, mooy ñi nga xamante dañoo tuddoowoo l'islam ba pare dundaluñu l'islam, wala boog di l'islam di santaane ak yi muy tere yëpp nekkuñu ci. waaw barakallahu fikum jazakumullahu xayran. xam naa loolu du ñàkk sax dinañ ci def benn live ci christianisme ak ci yeneen diine yeeg ñu ci aju, mi ngoog. yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wax nañu ci alxuraan ne yonent yàlla Isaa xibaare woon na ay nitam di leen wa mubassiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. mu ne maa ngi leen di bégal ci benn yonent boo xamante ni day ñëw sama ginnaaw, mu ngi tudd Ahmad, mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu leer na. l'islam moom mooy diine bi yàlla reconnaître fii ci kaw suuf. barakallahu fikum jazakumullahu xayran.